يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أوزارا ولا يخافت بها لا يجوزك تقول قل الله أو الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى dañoo dégg ñoom yéefar yi suñu Makka yi islam bi ñaan léeg-léeg mu ne yaa Rahman léeg-léeg mu ne yaa Allah ñu ne xool leen Muhammad rek moom mi ngi naan yàlla kenn la bari di jaamu ay yàlla yu ana ñoom day jàpp ne Allah yàlla la Rahman kenn yàlla su boobu ne ko nag qul Allah aw Rahman ayyama tad'u falahu al-asmaa'ul husnaa yàlla daa bari ay tur yëpp rafet bu la ci neex naan nga ko woy waaye kenn ci ñoom liñ soog dégg daanaka ñoom bu ñu ko sax dégg rek dañ cee boole di sax di wax bu ñaaw saa mu dafa nag booy jullee ji bul wax ca kaw ni yéefar la dégg waaye nag bu ko téye ba sa gaa yi war cee jariñu duñ ko dégg da nekk bay na wala dajal bi salaati waaye wala nga xam bi kon boobu tamit day da nekk sa biir ñu ne saxaaba yi fi nekk gëm di nga na nga yëkkati sa kàddu ba dégg waaye nag ñi ci bitti di ay yëkkal daal bu ko déggee wax bu ñaaw di wax yàlla bu ñaaw ñoom jël ko jàngale ci salaatu bi ñu nag fii la nañ ko julli fii la nañ ko ñaan day julli la jàng ñi ñu jàng alxuraan ñu ñu jublu bu dee ñaan na ñaan bi ñaan yàlla ñu jublu ay turam lépp borom moom tam si wax na ñu nekk dina ko fii kii moom day laaj mu ne ndax jëfandikoo cuuraay ci bëccëgu weeru koor mën naa yàq koor waaw bu dee cuuraay loo xam ne da am saxaar day mu taxaw saxaar si bu dugg nga xam ne moo sabab lu saxaar si dugg saxaar suus la yàqu ni ki noonu saxaar suus dañuy tudd buxaar nga xam ne bu taw saxaar si génne ci cin bi saxaar suus yi boo xam ne moo sabab mu dugg ko war da yàqu ak saxaaru cigarette yi naan kati saxaar yi ñetti saxaar yooyu dañuy wax ne yàqu lool ndax day dafa yëfu day jeexital ci am xiif saxaar yi jéggale mooy saxaar matt ak kër dañuy wax ne yooyu moom doonte nit ki moo jublu mu dugg ko it yàqu woon waaye cuuraay moom mënta ñàkk nañ koy daal ko di ba mu doon cuuraay lu sax naka noonu jigéen ñi toog yi dañ mooy tiim cin bi di ci anam koo xam ne xam nañ ne faw sax cóolu di dugg leen bu dee naan sax na moom dëgg aslan rawatina pour la dëgg nga xam ne dañoo war di yàqu ko. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax li ñuy tuddee doom ji juddoowul ci yoon ndax am na barab boo xam ne mën na faa doon kañ wax ne mooy bàyyam loolu sax duñ ko askan ci bàyyam ci charia. waaw li ñu xam ci charia rek mooy mazhab bi am na te it nag mooy mazhab ñëpp al ayma al arbaa ñeent mooy seen mazhab mooy doomi njaaloo bu doom kiñ ne mooy bàyyam ci jaxasoo ndeyam waaye ci charia doomi njaaloo bu bàyyi ci ndeyam lañ koy askan bu dee fii sant ndeyam lañ koy jox kenn du ko jox sant genn góor amul genn góor bu bokkale ndeyam la bokkal ak ci ndeyam la moo tax mu doon lu mat a moytu saw lu mel noonu kooku ndeyam rek lay doon Ibnu Salaam moo wax ne al waladu lil firaash wa lil ahli al hajar am benn xadis bu wax ne ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zina laa yarifu wala yurafu képp koo xam ne dafa jaaloo ak jigéen moo xam as gor la moo xam jàng la jaaloo ba mu am doom jooju doomi njaaloo la du doon góor gi du doon doomi njaaloo lu ma tax moytu nag léeg-léeg forcé wax ne ci ne mu amal ndeyam nee na moo ko gis nga jigéen yoo xam ne ni muy am doom amul góor yëpp góor gu ne maa jël doom lislaam day jàpp ne saxal nga ne njaaloo ak ndaw si waaye gëmul li ko wax du jàpp ne yàlla doom bi doomi njaaloo la mu bëri waaye nag dana la jàpp li nga wax ko jàpp dara ku saxal ne dafa njaaloo kon war nañ ko at
lu ñuy wax istilhaq maanaam yéegal nit ci askan loolu téere yi dañ ko wax waaye dañuy wax ne ki ci istilhaq bu mu doon maqtu'un nasab bu mu doon ma'lumun nasab maanaam ku ñu xam ne amut askan jigéen joo xam ne bi muy am doom boo borom kër doomu jooju maqtu'un nasab la kooku képp ku ne maa ko jur da ngaa saxal ne njaaloo ne waaye duñ jàpp ne ma'lumun nasab mooy koo xam ne diwi bàyyam dañoo takk ndeyam mu judd kooku yi keneen ku demoo ko jur da ngaa xas bi dañ lay jaw yari yoon waaye am na bàyyi waaye nag li ñuy tuddee majhuulu xaal majhuulu nasab benn waaye bi ñoo ñu dëkk bi kenn xamu ko bi dañ ko gis rek genn góor daal damay bàyyi kooku danañ ko nangu ci ay charte mooy bu fekkee ne waa ji nan maay bàyyi bu mu alal di bari ju tax te bàyyi amul ak ci géej nga xam ne dañuy jàpp ne dañ koy tumaal ne daal bëgg a doon alal da moo tax da mooy bàyyi waaye waa ji mu daal benn wala am na ay doom yu ko mën a doon nga xam ne bu jëloon doon nit la muy doon du bari ku mel noonu lañ wax ne am nañ ko istilhaq ndax day jàpp ne mën naa am daa am demoon am ko tax ko soxla ko doom waaye dafa fekk muy majhuulu nasab waaye kii nga xam ne fii la dëkk ñëpp ko xam ne bi ko nekk bu jub boobu nekk ko borom kër képp ku ñëw ne mooy bàyyi dangaa saxal ne mooy nga yàlla dañ la war a àtte waaye doom tam kenn du ko yëgal ci yow kenn du ko dox sax sant yàlla mu ngay doonante loolu mooy borom xam seen seen ci masala moom. jërëjëf ci leeral yi laaj bi ci topp nee na ndax koo xam ne dafa fekk imam boo xam ne dafa xaw a dëgg imam bu xaw a kàccoor daal ku jullu ci ginnaaw ndax yow sa julli dina wér. faaw ñu xool kàccoor yi li ñuy tuddee faasiq bi jaaree la mooy imam joo xam ne day jubali day naan ñoom wala day ruur wala day jël lu moomul wala yu mel noonu daal kooku dañuy wax ne matul iliman dëgg waaye nag bu jiitewul julli ko baax bu kàccoor bi jëmul ci julli parce que léegi mën naa doon ku jubali waaye bu julli jotee dana jàpp jàng li war a jàng matal ko mooy matal sàtt yëpp kooku ku julleem baax na ku mu jiite it julli ko baax waaye bu dee fis koo xam ne nag kàccoor boo xam ne ci julli la jëm masal waaye dañoo xam ne mën naa jiite fii ni ñu tëdd jàpp wala kooku bu julli sàtt du matal bu ko lay musik dafay gulle rek dem si jot nga xam ne day xëtt ay farata wala ay ponk ci julli kooku mu faasiq la boo xam ne matul julli képp ku mu julli si julli baax kon bu dee faasiq boo xam ne day feeñal kàccoor bi ci biir julli gi kooku matul julli kenn du roy ci moom waaye bu dee fis boo xam ne nag feneen la ko jëmee waaye bu julli jotee moom dana matal charte yi matal bonk yi dafa war a def xëy na di ko tànnee li man jàll ndax matul roy waay waaye nag bu ngeen dajewoon fenn mu jiite la julli julli ko baax na kenn du la wax ne la baa mu julli gi ngir waaje naan kat ñoll la wala abrul bat la kenn du la wax kii moom day daal mu ne koo xam ne day liggéey guddi waaye barab ba muy liggéey nag dafa bëri yëngu ba xëy na ñu dendal suñu bëggee nelaw wala ñu bëgg dal mën naa am gàllankoor mu ne ndax kiy liggéey ci barab boobu dana ci am bàkkaar ci loolu wala déet. waaw xam nga sëriñ Cheikh dafa mel ne liggéeyukaay yi nga xam ne day dem am riir nga xam ne kenn mëntu gën ko ëpp darul jaar ñu di ko def foo xam ne wala ay jëf la ñu mel noonu daa war a may barab nga xam ne nit ñi dafa liggéey ku fa def da nga xam ne liggéeyukaay ku fa tëdd ku fa bëgg a tëdd nelaw yaa nekk bëgg a nelaw foo xam ne du nelaw waaye dem ba ci biir kër nit ñi nag ak fa machine yoo xam ne day riir di guddee kenn du dégg loolu bu ko def yaa def te loolu nag loolu rek la ko doon wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril ñëw na ay yoon dama dégg dëkk du boo jàpp ne bis dana ñëw mu ne ma dara doon wax na ne gëmul yàlla ñetti yoon la ko wax ñu ne ko kan ngaa jot ci la mu ne ki nga xam ne dëkkandoo wóolu am ay wax wala daal bu ñu seen ay bàyyi ko ci moom ci moom te yu mel noonu kon yu mel noonu li ci gëm fañ koy def di ko escalé bu doon foo xam ne da nga koy ndax bu ko defee ma ngay lor nit ñi te àq dëkkandoo gis na loolu ak yàlla suñu moo tax mooy kii moom day laaj mu ne ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn asaka ci dundam. ci li ñu xam ne
Yonent bi salaam mësta génne asaka ndax asaka woon ci njëlbeenam yorutoon dara sallallahu alayhi wa sallam daana toog ay fan nee na ñaar la ñu ne ndox ak tànn ay fan ndox ak tànn lañu lekk waaye bi yàlla ubbee islam tasaaroo fu nekk di ñu jógee lu ne Yonent bi salaam mësta dajale nisaab denc ko ñu wax ne kaana yu'ti ataa man laa yaxsha al-faqr lu ñëw da ko jox ñu dalil bu ñu génn àdduna am na mu meññ koo xam ne ak yahud la ko tayle ndax dafa leboon fanweeri saay dugub ju mu doon dundi la wata da ko faa leboon kon alal jël dikk doon na bari ci mujj gi waaye lenn lu ci denc bu mën a am da ko joxe ko parce que sallallahu alayhi wa sallam ki moom lee laaj mu ne ndax dagal na ci ab jullit muy naan xeeti naan yi nga xam ne xamul li mu ko defaree lan mu ko composé. waaw lii cosaan ci ay naan de mooy ne yooyu la du baax lu dul dañoo am firnde ci ne baax masalan tey bu leeree rek luy nàndal luy màndal du sobe du luy lore suba nit ñi mën na ko jëfandikoo bu ñu waaye nag Yonent bi salaam waxoon lu am solo inna al xalaala bayyin wa inna al xaraama bayyin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat léeg-léegi nag am lënt ndax li gën a bari sax ci naan moom dana ci bind yi ko composé soo ko xoolee nag gis ca alcool sobe la kenn ko naan lu néew néew sobe kon naan ko lu dara ndax sàngara xalilu fa kafiru wax waaye boo ko xoolee nag yooyu ñu wax ne lenn lu ñuy tere dem ci rafetal jox ci neen nañ ko waxee noonu la demee kon daal ak naan boo xam ne yow xam nga ne du sobe du luy màndal te it lor amul lor ci wàllu yaram nit nit ki su ko bëggee mën na ko jëfandikoo loolu mooy cosaan loo ñaaw jox nag bàyyi ko ndax daaw maa yore ko ilaa maa laa yore ko loolu wax yëpp sallam sallam looy sikki sàkk boo dugg baax na la daw ndax xëy na fa mu jógee bàyyi ko te dem jëfandikoo. kii moom lay laaj mu ne ndax ki ñuy wax Maysar jotoon naa dugg ci lislaam ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw Maysar daal bi ne mooy kooku soxna Xadija yabaloon bi muy jox Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mu yaxat ci alalam moom la ko boole loon Maysar moom moo génn ci tukki mais xam na ne kii daal du kese gis na ci ay màndarga yoo xam ne bu nekkee soxna Xadija moo waral soxna dafa pexe ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël muy soxna ci siiraat taarix bi nekk ni wuñ ndax fekkee na Jaafar ndax loolu jiitu ñu ko yóbbu ndax fekkee na Jaafar bu ñu lislaam la nekk donte nag am na ñu koy limaale ci saxaaba yi ngir xëy na jàpp ne ci la bokk ndax ginnaaw gis na loolu njëkk na ko gis ba wax ko soxla Xadija bu lislaam wootee dem fekk ko dal waaye nag amul benn firnde du leer moom di wér ne Maysara nekk na fi ba Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam yàlla yónni ko mu dugg ci diine. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj dana lan mooy àttab liggéey ci assurance yi nga xam ne ci wàllu assurance bi yëngu ak lan mooy àttab di ca adhéré maanaam di ca bopp. waaw assurance de ay façon am nañ bu dee assurance boo xam ne tijaan yi yàqatu na nga xam ne ay nit ñoo ko ab société di wut xaalis di laaj nit ñi xaalis ñuy cotiser ngir ku ci am gàllankoor ñu fajal la assurance boobu dëgër ndax carte la riba la xaral lépp am na ndax faaw société bi perte wala client ndax dañ lay wax weer bu ren jot wala at mu ne nga joxe nangam saa bu yàlla dogalee nga am nattu ñu fay la nit ki mën nay cotiser nangam yàgg ba xëy génn àdduna bu fekkee oto loolu la ko defoon oto du ma sa paat dafa accident bu war loolu lam joxe ci alal joxe ko ngir yàlla te juutaat du ko ñàkk na ko doon perte wala nit ki dem assuré fay benn wala ñaar loo xam ne la fay lépp mën naa am bëtul téeméeri junni mu am accident boo xam ne ñetti million wala ñeent lañ ci war a fay
bu société bi fayee day perte boobu ndax lim jot lam dugal moo ko ëpp bu ci desit saa bu société bi joxee waa ji lu ëpp lu ko joxoon am na riba ziyaar am na riba fadli bu tolloo moom am na riba nasiya kon mënut a mujj ci riba mënut a mujj ci xaaral mënut a mujj ci ximaar faaw am ku perte moo tax borom ko dañu wax dëgëru assurance yi allahumma lu mel ne loo xam ne dañ la jaar géttan comme fii ci Sénégal masalan kenn mënu fi dawal te assuré faaw ñu dañ la gàll ci ne faaw nga wutul ko assurance su boobaa nga la nekk ci sa xol nga xam ne li ngay def neexul ñàkk pexe daal di ko def waaye li la ko sant forcé la ci mooy gàllu bakkaar waaye mooy gàllu bakkaar man ñàkk pexe moo tax ma jëm am na nag talbiin taawun yi assurance yoo xam ne day mel ne am mbooloo mu bokk ci fu ñuy liggéeyee nekkat ñun dañoo bëgg a jàppale ñu ci suñu biir dañoo bëgg weeru dee wala at bu ne joxe nangam ñu dal nekk fi teg ku amul bëri ñu dimbali la ci nga fay loolu ñaare ki koy joxe dugg ca jotal moom mi ngi joxe waaye day ñaan yàlla yàlla bu mu wàññi woon ndax wér bi tax ñu ko dugg wér kooku day mel ne bu génne alalam di ci coowale bi yàlla loolu moom du baax ndax day dugg ci biir taawu maanaam mbir war tax bu dee lu mel noonu la moom nga xam ne yow li nga joxe da nga koo joxe ngir yàlla saa bu la yàlla na toog nag ba nga soxla nit ñi rek ñu dimbali la ci waaye yow soxla boobu seen boobu loolu bokkut ak assurance yi nga xam ne kee moom daa bëgg gis ba amee problème noppalu kon li mu joxe joxe ko ngir yàlla képp koy laajal loolu ngir yàlla moo tax assurance boobu dëgg bu dee assurance ta'min taamu daal la bu dee tijaay dëgg bu ci dugg daal fekk ñàkk nañ dugg jël su boobaa dafa naqare ci xolam ña ko teg ñuy gàll bakkaar seen ci kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa fàttee du liggéey waaye bi ñu koy fàttali ko dem na ba ca suba sa ba julli timis ba noppi loolu fàttali ko ne moom démb kat julli wutoon génn kooku loolu ba léegi day dugg ci li nga wax ne julli yu fàttali démb na fay jaay jëm julli wutoon te baaxuwaat timis bu fekkee waxtoon jàll waaw julli bu teewee te ak julli bu teewee nga julli bu fekk am nga genn julli wala ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom si ginnaaw ngay julli dañuy bëgg nga fay julli waaye wala beneen baamuwaat bi teew sopp nañu loolu lu wasaare ko sopp incha allah. jërëjëf sëñ bi mbokk mi day laaj mu ne bu yàlla dogalee ne takk jigéen góor ñi nag bëgg naa yokk soxna si ca dëkk ba dëkk ngir moom dëkk ak bàyyam waaye waaye bu ñuy jigéen ji ne ko doo ko yóbbu foofu doo ko yóbbu ci dëkk àll ba dafa say waajur ak mu ne loolu ba amee kon am na lu ñu def. waaw xam nga soxna moom wax dëgg mooy kilifa nit ku takkee soxna mooy kilifa sañ na ko yóbbu fu mu nekk fu ne di ko dëkk te man faa dëkk moom man faa yóbbu sañ na faa yóbbu ay borom amuñ sañ-sañ ne ko soxna si doo ko yóbbu xanaa dañ ko koy may de mën nañ ko saafara ne waaw man la may soxna si de waaye da nga bàyyi bi bu la moo nag loolu al muslimuna ala shurutihim waaw dañ koy gëtal ci tënk ci sàkk bi ndax moom sax moo ko doon waaye bu fekkee rek dañ koo may mënuñ ko dara ki ñu xas nay soxna borom këram mooy kilifa su nee dama ko bëgg a yóbbu dañ ko war a jox ko xanaa bu di ko yóbbu foo xam ne moo yées fuuf fa mu dëkkoon tey dëppoo ko tam mbiram yoo xam ne jigéen da koy dëkkal foo xam ne munaasib la ci xaaral sa kat bu ci loolu nekkee rek moom ay way juróom ba mu sañ-sañ moom jigéen ji ne borom kër bi doo koy fi ko bari loolu daal bu ko bëgg a def ba ngay mayee sa doom dañ ko sàmm waaye saa yoo mayee doom sartoo ne day sëy sartoo ne tax mu sëy borom kër bëgg mu sëy sañ na ko yóbbu fu ko yóbbu. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jënd deret ci docteur yi. waaw sëriñ Cheikh deret sobe rawatina deret ñoo xam ne am gaañu boo ko génn muy deret yu sobe la kenn du lay moo tax dañuy wax ne lor moo tax maye deret dagan
dimbali ko di ci faj ay nit waaye nag kenn du ko jaay suñ ko jaayee njëkk dëgërul ki koy jaay yëpp def dëgërul te ko jënd la du dëgër deret sobe la sobe kenn du ko jaay deret ci nit ki la jógee li deret nit la nit kenn du jaayee lu bokk ci moom yàlla war maa war ko jox xam ne lenn lu bokk ci moom rek sëñ sëñ ko jaay jaay ko dëgër ba ci kaw rek jaay ko dëgër kii moom day laaj ne li suñu borom tabaraka wa taala wax ne maa kaana li nabiyyin an yaqul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawma al-qiyaama mu ne loolu lu muy tekki. loolu de li ci borom xam-xam tafsir wax dañ ne ci ghazwatu Uhud yaakaar naa dafa amoon am malaan gisu te bokkoon ca màng ma am nag ci gaañi ñu naan mbaa du yóbbu ko jël ci la Alxuraan wàcc ne ab yonent jaarul ci moom muy def xulum ñu jàng an yawul la mooy muy sàcc ci am mag wala an yu Allah mooy ñu di ko jiiñ mu jël ci mag dara def ndax ku def loolu bu yomal xaamee la nga jël ko sax tey bu jihaadee ba nopp noonu seen alal dañ amoon dañ koy jël dajale ko am na nu Islaam santaane noonu lañ koy séddale léegi nag jëkk ñu koy séddale am ku ñëw jël ci dara nekk loolu la ñuy tuddee wóolu mooy sàcc ci am nan ñu séddale loolu Islaam nee na ku ko def alxuraan wax ne ku ko def bu yow mal xaamee dañ lay teewal la nga sàcc mu nekk aw gàncax yow ñëpp xam ne defoon nga ñaaw te mu doon nii mu ne nag loolu jaarul ak yonent di ko def kon lii doon ñaaw wala boog jaarul ñu di ko jiital yonent ndax bu ko def rek bu yomal xaamee sa borom dana ñëw teewal ñu ko ban mbokk mi day laaj ne lu sunu borom tabaraka wa taala wax ne man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail mu ne loolu lu muy teg. loolu it ci borom xam-xam daf si doon mooy dañ ne yahuud yi ñuy wax dañoo jibril seen noona ñuy bàyyi daal nee na muy seen xarit su borom nag nee na ku noonu jibril noonu nga malaaka yi noonu nga yàlla noonu nga gën a dem maanaam ñooñu moom déedéet foog jël ñenn bàyyi ñenn kon li yahuud yi wax wane na ne li ñu wax nekkul lu lépp dañuy noonu yàlla gën a te yàlla ñooñu waajal leen wala léegi sawar leen dëkk. jërëjëf sëriñ mbokk mi day laaj mu ne koo xam ne dafa ñëw ci jullikaay bi fekk imaam bi di sujjóot ci rakka bu njëkk bi imaam bi sëlmalee mu ànd ak moom sëlmal maanaam nga xam ne moom benn rakka la ak imaam wala boog sax ci sujjóot bi la ñëwee amut ak imaam lu ma def rakka bu fekkee loolu bëgg wax mooy ne julliw ndax bu fekkee ne amul matal rakka am liman sël bi daa war a jóg julli bu fekkoon daa dese ab rakka yi liman sël bi daa war a jóg fay kon bu fekkee daa sëlmal ci njuumte fàttaliku ci saasa day jóg àggal li war a def nga ko sujjóot baada salaam bu fekkee ne boo ko tey wala tëyul waaye sëlmal na lu yàgg doon ko fàttaliku yëpp na jàkka julli bi yàqu day jóg. laaj bi ci topp nee na lan moo gën a wér ci bayt yi Sëriñ Tuubaa wax ne laakin unaadi kullal ibaadi wala kullal bilaadi kullal ibaadi ak kullal bilaadi lay laaj ban moo ci gën a wér. dafa mel ne dañu ëpp ci mutuur yi gis bi moom mbokk yi yëngu ci wàllu boobu moom kullal ibaadi lañ gis ne moo ci nekk laakin unaadi kullal ibaadi xëy na bu amee fi ndox bi la ji mën naa am waaye yi nga xam ne xëy na dañuy jàppale benn way moom ku la lebal laaj bi ci topp nee na lan mooy àttab imaam boo xam ne dafa xutba ci àjjuma ba noppi yàlla dogal mu toj jàppam toj bu fa ab jàppukaay soriwul nañ ko dégg mu dem jàpp yow jiite leen bu jàppukaay bu soree nag nañ wut keneen mu wutu gi imaam jiite ji waaye nag ñu nit ki nga xam ne jullit bu football ba am ngaan faatu
ba wéré di boo xam ne man julli nga koy keneen day ñëw ak julli waaye rek ñu baax jërëjëf Serigne Mbacké kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte bi lépp ci banque yi. banque yi nga xam ne day jëfandikoo riba day lépp ci lu dul loolu dana loolu nag li ko borom xam ne misaale dañuy wax ne fii nit àgg sañ a lekk mbedd bu fa àggee ci àdduna mën a la ci banque mooy ne am nga soxla soo xam ne bu fa ñëwul boo dugul sa bakkan mën nañu des wala nga ñàkk ci kër wala yu demee noonu te gisoo kenn ku la lebal banque rek sës sañ ngaa def leen banque mu tegal la intérêt moom banque bu mooy gàddu bakkaar wala ñoom waa banque moom waaye yow ñàkk nañ ko loolu nag dara la moo tax ñoom dara la ak xaaju ne xaaju boobu leneen ni ñoo xam ne naa la dañuy yaxantu waaye mel ne ay xew ñoom ñu bëgg si yaxantu gën a bari ñu ne dañu bëgg leen banque loolu aada la waaye dara mooy loo xam ne bu amul rek am na mun na man foofa lañ wax ne boo ko àgg ci amul fenn foo mën a lebee sañ ngaa leb ci banque bu baax ma banque bu ñuy gën a bu dul loolu nag àll bi ba day dindi barke ci àll moo tax mbokk mi dee laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne da doon sangu far yàlla dogal ndox mi jaare ci noppam ba àgg ci biiram waaye nag tey fekkee dañu doon bu waree ko yàqu ci masa bu Mali buntu yi ci nit moo xam nopp la moo xam bakkan la moo xam gëkk lépp lu fi jaar àgg ci boli day doog bopp loolu yow lépp lu fi jaar àgg ci loolu laaj bi ci topp nee na lan mooy àtte koo xam ne dafa fase soxnaam te fekk soxna si toll ab diggante bi soxna si bëggee dellu si waat mu sàkku ci moom bind leetar buy wane ne doom ji kat dugul ci moom ndax kon su boobaa doom jooju mën naa doon borom kër yaayam jooju nga xam ne dafa làkk ne du bàyyeekoo ci moom. xam nga Serigne Cheikh diw doom du jur doom yàlla mu charia mu ci wax ginnaaw soxnaam mu toll ak diggante ne ci ak moom bu amee doom moom góor ñi mu doom binduloo ko mu bind ne bindal ne jur ma doom mu door laa jëlaat lu tax doom ñi ñàkk nekk doom loolu xam ni sax ñu waatu te fekk day fekk liaan balaa am laamu day am soxna si toog na am diggante boo xam ne borom gërëm jotuwute moom ba mu gis baax mu jàpp nga xam ni amul kooku bu amee dox war naa waatoo moom ñu dem ci kanamu yoon góor gi waat ni juruma doom ñeenti yoon lay seere yàlla ni juruma doom daan ne fekkee moo ko jur yàlla na rëbb yàlla wàcc ko soxna si waat seere ñeenti yoon yow dëgg mu jur doom bu fekkee ne jur doom yàlla na rëbb yàlla wàcc ko moom ko waaye dañ leen tàggale ñoom ñaar duñ ca xàgg kenn dañuy bàyyi yàlla waatoon nañu bàyyi leen yàlla foofu rek dañuy wax ne doom ji dee su ko yéegal ci góor waaye bu la ko doom ji juddu ci ak buum ci anam bi ñu wax nii góor gi ko bàyyi mu signaloo ko ak mu ñàkk ko signaloo bu liaan ci fi mu war a jaar mu jaar ko day jàpp doom moo tax kenn si di wax am soxna am doom rek mu jël mu doom loolu boo ko defee xas bu charia taxawee dañ la teew loolu dëgg yàlla ndax da nga yàq dara nit te loolu lislaam ñu koy tere da koo ñaaw loolu. jërëjëf sëriñ kii moom day laaj mu ne ndax jàng alquran wala jàng lu mel ne xasaayid ci ay rajo ci xew-xew diine yi ndax loolu dañuy jàpp ne day dugg ci biir ne ku ñu tudd yàlla ci barab boo xam ne yàlla na ko am na ci sax mu jàng ko ci kaw moo gën mu koy jàng daal. waaw xam naa bu dee barab yoo xam ne day loolu ñëw ci nga xam ne dafa nekk ñëpp dañ fa ñëw nga déglu si loolu loolu kon dëgg jàng ci kaw nit ñi déglu ñu topp njàng mi di ci jëriñ waaye nag bu dee foo xam ne dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne mën naa am kàddu bu xumb gi for leen yàlla ko am ndax muy Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci biir jàkkaam bi laa ko ay saxaaba ne ci biir jàkka ji ñenn ñu nekk taxaw fenn dinaa fi la ñu di jàng ci kaw dafa génn ne leen
wàcce leen seen kàddu kenn ku ne ci yéen day déyale boromam kenn doon kenn xam ne fu lu mel noonu nga xam ne benn boo ko yëkkatee kàddu ci anam boo xam ne keneen rek doon jaamu yàlla waaye da koy jaxase bëri ko xam muy def waa tooñ la bu dee ku wér koo xam ne ak tal la laaj waaye kàddu bu kawe nga tax dafa ngay lool loolu ñu am waaye bu dee barab boo xam ne nag dafa teew ñëpp loolu moo tax ñëw ba ko déglu si di ko dàgg ci kaw ñëpp ñu mën a jàng ànd ak ñu mënta jàng di déglu bu baax la faaw mu xaajal ñaar yooyu seen cheikh laaj bi ci topp dafa mel ne dese naa lay wax dafa wax ne jigéen ñi nga xam ne dañoo amul borom kër te nekk ay màggat ndax ñooñu bu ñu faatu kenn war naa toppatoo seen i mbir. waaw waaw xam nga am na ci nit ñi dañuy wax ne jàpp ne borom kër farata xaw ma léegi waaye am na jamono bu nit faatu na ko sax dañuy dem ak garab may ko nene loolu ak jaahiliya boobu sëy bu farata waxtu ne léeg-léeg bu doon nit boo xam ne soxla na ko te bu ko defut mën naa ko yàlla sëy da ko war waaye koo xam ne rafetlu lool su ko defee noonu rawatina ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak ay nit ñu baax kooku génn ak bàyyi leen te Islam nee na yow ma xam ne borom kër yi ànd ak seeni soxna bu àndal bu ci masa am ay soxna borom kër yu bari borom kër bi ñu mujj a nekkal bu koy àndal moo doon si borom kër léegi nag mooy borom kër boo xam ne boo liggéey bu baax ñaare ñooñu ñu bëgg am na ci saxaaba yi boo xam ne loolu waxoon daa am borom borom dinaa borom kër faatu mu ne ko man diw mi nekkoon sama borom kër moom laa bëgg ma demee àddina mu nekkaat sama borom kër yooyu ba sax dégg naa mu wax ne kii mu jëm nekk sa borom kër koo def sa borom kër wala kon ñooñu sax dina toog ba ñàkk borom kër bu tey bu génnee ak dañuy def ay gën a bëri ñëpp ci lu mel noonu li tax say nekk farata mooy nit koo xam ne toll na ci te xam ne bërëb mu yàlla kooku da war ngir sàmm ko musul boppam ci mu yàlla kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte boo xam ne dafa jóge ci sa jaate boo xam ne nii am picc da caa tuur ndox picc wala lu dana di gën tuur ndoxum picc du soxla ci masab Maalik boo dem yi naw yëpp yu laab te xaywaan yi nga xam ne dañoo laab seeni nefere du soxla di xar yeeg di yéeg yëpp seen naanuwaay seen du soxla kon sa jaate moom soo xëy na nag bu taxee setal ko rafet na ndax li ngay jaamu yàlla lu gën a set moo gën waaye nag loolu loo xam ne boo ci jullee ñu ne da ngaa julli te amul baxaara bu soxla ndax mu soxla kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte waat ci am njaay waat ci am njaay de doon te li ñuy wax dëgg la dañ koy def bare bu dañ koy sib ndax day xaja barke mu ci xadis bi wax ne ñi nga xam ne dañuy jaral seen marchandise ci ligne bi ñu rek ñu bëgg mu jàll loolu bokk na ci li ñuy tere ci islam ak biir daal war naa mën a jaay bi moom jabal mu waat ndax waat di tudd tur yàlla ngir dëgëral la ko li nga jaay bëgg mu jàll bu dee wax ju la moom musiba mu rëy la day wax loolu waaye doonte dëgg la ak biir day mooy di waat ngir bëgg am njëriñ nga sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Mbacke kii moom nee na dafa ñëw fekk ay xale yu yor lu mel ni ak kees yu ko ay picc ma fees nee na mu ñëw nangu picc yi bàyyi leen ñu def ngir am yërmande ci picc yi. am yërmande ndax su boobaa kon war naa fay xale yooyu njëg yi wala déet. sëñ Cheikh am yërmande yii bàyyi ko ne wala yi am seen alal laa bàyyi leen mën a ko ay picc xanaa bu fekkoon ñu koy ñuy mbugal picc yi wala yu mel noonu tere leen waaye bu fekkee dañoo seen picc yi bëgg koo jarane wala bëgg koo jaay am nañ ci sañ-sañ seen alal la kon bu yàq seen alal la war a fay ndax ku ne sëñ Cheikh bàyyi xel ne kenn du ko maye alal kenn du ko saaxee loolu man di bàyyi xel léeg-léeg ñu faatu ay gone yu ne ñu ne alal yi nañ may nangam gone yu ndawee bu mayee seen alal ko laaj seen borom gone bu majeur bu dee su ko mayee dañ ko saaxee moo tax lu bokk lu ne bu ñuy génne alal dinañ génne wàllam naka noonu yii ay gone lañ doon seen alal jox la bu leen ko saraxee bu leen jaamu yàlla
jërëjëf sëriñ bi kii moom de laaj nee na dafa am mbooloo moo xam ne ñu yor benn bëccëg bu mag su ajuma jotee dañ koy awante maanaam bu ajuma ji jotee ñii dañuy dem julli ji ñii toog ajuma jeneen jot ñi julliwutoon ñoom ñooy dem julli ji ñi des toog waaye nag ak bi ñuy toog nag ak boobu kenn du jaay tam dañuy toog ci bitig bi. ku àjjuma war day boo toogee ci bitig bi am na baax fekkee ñoom ñoo ñu awante ñëpp lu àjjuma war la jaadu woon mooy bu àjjuma ñu tëj bitig ba dem julli ji àjjuma ñoom ñëpp bu dee lu ñu dabu ji la man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waaye wax ne ndax kii wax ne du ma jaay daa gisul ku jaay ko jënd ki lànk bañ a julli ci ngir gàmmi marchandise bu jënd nga diggee mu jaay te wax ko jënd ak jaay defal moo tax naa faral di wax jaadu woon nañ mel noonu rawatina suñu dëkk yu mel nii fu waxtu yooyu jotee dañ ñu tëj diggee tëj garage waxtu boobu tukki dëgëral jënd fi dara dëgëral lu dul ndox mooy jàppale ngeen julli wala taxi bu lay yóbbu ñu maa jël julli waaye beneen pas-pas bu ñu di jëfalante borom dëgg ba ci saaxe dëgg saa boo julli ñi yemaat ci yow yi saaxe wax bu dëgg bu bëggee saaxe dëgg bu ci musal bépp pas-pas buy jëfal rek dëgg loolu dem julli ci dëgg loolu nag man ma bàyyi xel kon wax ne jaww waaye day gàtt bu bi ñu bëri julli kon yàlla jox ko ndigal indi ko ci kaw suuf ngir jaamu yàlla moom muy sàmm alal yoo xam yàlla war na ci wërsëg bu dundee dana jot bu dee dana jot bu dugg gàtte ko bàyyi ndigal yàlla yi boobu jërëjëf sëñ bi laaj bi moom day wax ne koo xam ne dafa am ñu ko ameel ay bor moom it mu ameel bor ñeneen kon nan lay génne asaka bu toll ci war a génne asaka waaw moom day xool alalam ni mu toll xool bor yi nga xam ne dañ ko ko ameel te ñu ko ameel mën a fay ko waxtu fay jot loolu lépp lay boole ni li mooy sama mu xool nag ñi mu ameel moom mu génn la ca def su ma tee ni saa mu génne ko sax kon moom bor yi nga xam ne bor bu waxtoom jot te ki ko yor mën a fay waaye bu dee bor boo xam ne waxtoom jotagul wala ki ko yoree yorul dara wala mu sàggal la boo xam ne boo ko fay doole te mënul ko dara bor yi mel noonu da nga leen ko jot ci asaka ko jaww waaye doo ko génn waaye bu dee nag waxtu fay ko jot na te ki ko yor mën naa fay wàññiwaale ko sa alal boo defee jéem na ci bor yi nga xam ne yow yaa ko amee ñenn la ca def ci côté bi sax génn ko sax. jërëjëf sëñ bi kon xam naa nga indi la kàddu bu soññi woon mbokki taalibe yi naa ko gi xaaj na te ñi nekk ci xaaj mu jëf muy lu am solo ay baat yu yonent yi gën a fàttaliwaat gën a góorgóorlu ci fan yi mujj yi. ok jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi dellu di sant yàlla suñu borom ñaan yàlla defal ñu taw feex ba li ñu jàllal lépp nekk njëriñ ci ñu ñëpp ak sëriñ bi ñu bàyyi xel ne Ramadan xaaj moom ñu ngi dëgmal nag mu ëpp solo ndax ci lañ ëpp yaakaar ni ci la Laylatul Qadr dem kon bu amoon yitt ak farlo ci yokk lu baax ba waxtu bi waajal te duñ ko yokk fonk guddi yëpp ak bëccëg yi bëccëg leen woor te woor bi daf ko déglu sëriñ bi santaane mooy fa sawmu ay yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fadal sa kër yëpp koy def toog di déglu waxtaan yi mel nii yor sa course yor sa door yor sa jukki ak yu mel noonu bu doggatee nga dog guddee gi naan kon dundal bëccëg yi dina guddi yi loolu soxla ci wax ni rawatina ak nag dimbalee waaye man ci lu baax lu dimbalee lu sa noonu ku dogal nga ci woor da nga am tiyaaba lu toll ne nag loolu la aji woor ñoom guddi yi dëmbal nag guddi yëpp mat a fonk rawatina yu tool yi rawatina bu nekk ci fan yi mujjee nga xam moom Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu daf ko doon ñaax nga xam ne ci jàkka ji dem te loolu moom ko royee ci sàngam ba sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dañoo wax ne mësta bàyyi i'tikaaf al ashr awaaxir ba ni mujjee yàlla borom saxaabi dañ ko def ay waa këram dañ ko def kon it fase la ngir def lu mel noonu baax a baax ci waxtu bi bu wax ne woor naa ko fa dëgg lu baax lu bari def naa ko tàyyi naa sonn na déedéet yaa ngi jëm ñu ci li gën mag gën a am solo sax na ni mais salaam bi fukk fan yu mujj yi
daan na ci naafila daan ci nelaw waaye bu demee rek ba ci fukki yu mujj moom daanaka day dundal guddi gépp mbaa boobu ëpp ci guddi gi daf fu fari tàppee mu laxasaayu sori waa këram sant leen ñoom itam ñu jàpp dara ci guddi kon fa di mu jooy fukki mbaaxu waaye man ci guddi rawatina ay xiyaamu lay moo xam mbooloo moo xam dara du dara yëpp aw yëpp dàkk nag rawatina guddi yu tool yi ñaar fukki benn ñaar fukki ñett ñaar fukki juróom ñaar fukki juróom-ñaar ñaar fukki juróom-ñett guddi yooyu am yaakaar ci ne lay doon ndax saa bu nit ki dajee moom am na ci tiyaaba ku jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak nag ndax yenn guddi la boo xam ne nekkee ni junni weer te loolu juróom-ñett fukki at tegal loolu nag passé la boo xam ne ko mbokk yi maa ngi soññi sax moom di soññi mbokk yëpp ñu gën a def yitte gën a roy Mawlana Ahmadul Xadim suñu sëriñ bi nga xam ne Ramadan na ko foofu bu dee bay jeexee da ngay gis ak météo ak di naqal la dem moom bokkutoon ci ñi nga xam ne dañuy yaakaar ne Ramadan ñaax ba jàll la dem mbokk yi xam yàlla ci Ramadan umpale ko ci Ramadan jàll yi sax nii ñu góorgóorlu ci Ramadan bu jàll yi góorgóorlu fexe ba des mooy tax ba liggéey ñu bokk njëkkal bokk ci ñay ànd ak Sëriñ Tuubaa di ramm ay bool yàlla na ci yàlla boole. jërëjëf Serigne Mbacke Abdou Rahman moom la ñu àndaloon ci suñu jotaayu tey mu doon indi ay leeral ci laaj yi nga xam ne bàyyikoo na ci mbokki taalibe yi ñëw fii ci barab. yaa mukrima dayfi jaaran kaana zaara yaa maayan axade min qablu awzaara